Ami internet du Grand Théâtre point TV ñu ngi nii ak quelqu'un Edmond Flow double casquette Edmond Flow artiste chanteur xam nga nekk acteur moo tax ma ne Edmond Flow double casquette tey nga maaw boo nuyoo internet yi nga xam ne nii ñu ngi lay suivre à travers le Grand Théâtre point TV. Grand Théâtre point TV maa ngi nuyu internet yëpp ñu koy suivre et di wax rek ni c'est avec un grand plaisir tey ma def teew. Quoi le secret de Edmond Flow parce que Edmond Flow gis nañ ni tey moom il n'a pas de problème ñëpp lay joobal c'est quoi le secret en fait. Ouais mais parce que musique partage la te noonu laa ko jàppee man je me dis que man su ma filee nit déjà du ma la ko nëbb dama la koy wax su ma filee li ngay def dama la koy wax su ma filee ñu def dara dama la koy wax nit bu ñuy filma expliquer ma kaawam ma xam ne war nañ mën def dara dañu koy def man awma ay barrière wala awma ay parce que des fois ñu ne non artistes yu ndaw yi waroo def ak ñoom ñi affaire yu demee noonu expliquer ok artistes yu ndaw lañ mais après mais après le truc c'est quoi c'est que man nekkoon naa artiste bu ndaw quoi te ba ma ko nekkee soxla woon naa ay nit yoo xamante ne si damay def ak ñoom son ñu jàppale ma si su ma gisee benn artiste boo xam ne mën naa ko jàppale damay def ak moom son comme ci artistes yi nga xamante ne si sama génération lañ tamit ku ma ci fil damay def ak yow son parce que collaboration mooy liy jëmale mbir kanam. collaboration mooy liy jëmale mbir kanam loolu la Edmond Flow wax Edmond Flow nee na képp ku mu fil rek day def ak yow dara mooy tey képp koo xam ne ni sentir nga ko loolu moo waral lan moo waral kon Edmond Flow di way daanaka son yëpp mbëggeel. di wax mais loolu amul damay woy leneen mais sénégalais yi ñoo bëgg mbëggeel parce que man damay woy lu bëri xoolal yow laa ci li ma gën a neex ci yow moo di sa jikko jaral nga ma daw fii ba Puerto Rico nekk ak yow sañ naa ci Marsaku Rico xam nga sénégalais yi ñoo ko bëgg mbëggeel xoolal 90% son yi cartonné sénégalais son mbëggeel donc du ci ñun mais ci ñoom la. Edmond suy way mbëggeel day sentir leneen. nit da ngay bëgg nit dafa am xol te xol day bëgg man je suis entier man je suis du mën man. Edmond suy way mbëggeel day bëgg rawatina suy jouer nekk ci cinéma di jouer rôle boo xam ne ni ça parle d'amour. loolu ça parle d'amour ça parle de tout parce que. ça parle de tout certes mais si côté amour yi. dafay garaaw. man awma demi mesure lépp lu may def dama koy def ak sama xol donc nit bu koy jot da nga jot ci xolam tamit. te loolu mooy liñ ma jàngal ci loolu lay dox man du ma tricher lépp loo xam ne maa ngi koy def dama koy def ndax dama ko bëgg a def mais pas dama koy def pour quelque chose non mais dama koy fil d'abord donc lu ngay fil moo tax tout le temps un peu di ma di lan moo tax Edmond chaque fois ngay sourire booy woy wala booy ma ne ko nit ki da ngay fil li ngay def Ronaldinho loolu seetlu Ronaldinho mooy sama footballeur man kooku sama idole la tey da ngay xool tey buy téebal di football doo ko mos a gis mu mer te bis bu naree mer sax da koy bàyyi parce que ñun xamuñu loolu musique dafa nekk lu pur boo koy def danga koy def ak xol bu pur. su meree sax gars yi dañu koy bëgg wayloo ndax mu giif quoi am na sama benn job moo ko mës a wax quoi ma ne ko mais bro mbaa Edmond dina mer mu ne ma booy dégg ma de su meree tegal musique rek yow xol bi tooy. c'est vrai que musique na daf may apaiser quoi franchement et surtout de la bonne musique. la bonne musique Edmond. moom. garmi non du ma ci dégg du ma ci dugal lu neex man lu neex rek laay déglu. loolu mooy ay nopp garmi Edmond lan lañ mën a xaar ci projet yi parce que bientôt on va dire bye bye 2019 net coow 2020. jeexal 2019 man 2020. ñëw 2020 installé wu tranquille. xaar 2020 Edmond ñëw biir Grand Théâtre. mais bien sûr ak plus que Grand Théâtre sax donc à un moment donné taxaw nañ liggéey nañ et là on vient. xam nga tax ma ne Grand Théâtre parce que Grand Théâtre dafa nekk benn salle bu mythique salle boo xam ne tey jii nii ñëpp dañoo am nañ envie xam nga am nañ yéene ñëw Grand Théâtre woo fi seen public parce que tey Edmond ñu koy bëggee am na ay pa am na ay maire te tey duñu maire duñu mën a ñëw si concert et tout mais soo leen woowee Grand Théâtre xam nga dinañ mën a ñëw quoi comme li blende bi wax. waaw mais bien sûr et ça aussi ñun dañ ciy dox bu baax et lépp lu ñuy liggéey c'est pour ça en fait à chaque fois qu'on travaille dañ ciy sóoraale suñu public bi yëpp et Grand Théâtre c'est tout à fait naturel et normal que dañ fiy ñëw bu soobee yàlla. internetu Grand Théâtre point TV la leen di wax. kontaan ci yéen bëgg ci yéen Grand Théâtre point TV lañ wax xaar leen ma fii ci Grand Théâtre maa ngi ñëw. TV xaar leen ma dinaa ñëw fii ñu show fii ADMO bëgg naa ci yéen képp kuy seetaan Grand Théâtre TV. képp kuy seetaan Grand Théâtre TV mais war nga souhaiter internet rawatina fan si c'est merveilleux parce que ñu ngi dugg si 2020. Bonne et heureuse année à tous les internautes de Grand Théâtre TV jàmm ak wér gu yaram ak xaalis bu bari.